البكي ميمونة البكي وبالن من يفيني بركة مينا الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد بن محمد بن حبيب الله. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu ak di leen baal ak di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal di ndokkeel bu baax bépp jullit ci weeru tedd wu màgg wi nga xam ne ci lañu nekk muy shahru ramadan al mubarak waaye itam ci guddi yu màgg yi ñu nekk muy fukk yi nga xam ne moo ci mujj waaye itam ci bés bu tedd bi ñu jublu si mu di bés bi ñuy tuddee naharul qadri bi ca ngoon ngaa ñu tudde ko boog laylatul qadri di jégglu bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo fi toog dañuy yëkkati kàddu ci seen kanam te xam ne su fekkoon ne lu nu bàyyeek sunu sago la rekk xam nañ ne amuñu tolluwaay buy tax ñuy toog ci seen kanam di wax waaye li ñuy dale xel rekk mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi nga xam ne am njàngaleem la ñuy déglu ci lu ne moo ñu wax ne bu ndigal ñëwee rekk nañ ko jëfe jéggi wax jooju sax ba ne bu leen def loo xam ne àndul ci ndigal laa tafaalu shay'an bi ghayri idnin fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. loolu rek moo tax ñu jël kàddu ci seen kanam di siyaare bu baax a baax sunu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk buñ ci tuddee soxna maam Marème Mbacke mu Sëriñ Souhaïbou Mbacke mu Cheikhul Khadim bokkam yu baax yi nga xam ne ñoom la nekkal ci jotaay bi di ay doomam dana yóbbaale képp ku fi toog nuyoo boobu nga jël ci sa wàll ni ko soxna Bintu Mbàkke waxe tey dañoo waxoon ne nañ jéem a weccante ay kàddu ci thème boobu mu tudd muy dawrul mar'atil murida fi tarbiyati wa ta'lim wala bu la neexee al mar'atul muridatu wa dawruha fi tarbiyati wa ta'lim muy dem boo xam ne lu mën a yaatu la lu ëmb lu bëree bëri la waaye dañuy teel a ñaan léegi ci tàmbali rek ne dañuy jéem a def rek benn expose boroom xam-xam yi ci jotaay bi daal di ñu koy mën a yaatalal ba nga xam ne nit ñi danañ ci gën a mën a jariñu su ko defee rek ci tàmbali ginnaaw bu nu sàkkoo ndimmal ci borom bi tabaraka wa taala ñaan itam ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye barkeelu ci waxi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu di wax ne rek wa zakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan rayuwaali misliya su ko defee ngir dugg ci thème bi rek danañ jéem a leeral rek tuuti xasaba xaajatina fi hadal makaan kan mooy jigéen ci lu gàtt suñ noppee it danañ jéem a leeral tuuti rek suñ nee murida ndax ku beroo aw turam la wala am na leneen luñ ko mën a jokkaleel ba mu gën a neex a leeral waaye suñ noppee danañ jéem a leeral itam tuuti ci tarbiya taalim muy yar ak jàngale
lan lay taxawee ci àddina si wala ci dund gi su ko defee buñ lëkkalee yooyu noonu mooy daal di nekk liñ jublu woon a waxtaane bu dee jigéen kenn la ci mbindeef yi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala daf koo bind waaye buñ ko seetloo dañuy gis ne yépp mbindeef la yàlla bind ba mu àgg ba teg yépp ci place door di bind ki ñuy wax nit bi mu bind nit tamit nag dafa bind rekk nit teg ko waaye doonagul góor doonagul jigéen te mooy sayidna Adama alayhi salaam balaa muy nekk góor walla ñu naan jële nañ ci moom jigéen dañ ko njëkk a defar rekk mu am forme nit am melokaan bi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala di wax ni huwa allazi sawwarakum fa ahsana suratakum walla fa ahsana suwarakum tën ko lu yàgg ab diir ba mu soob ko moom tabaraka wa taala ginnaaw bu mu ko teralee teraanga ji gën a kawe ci teraanga te mooy malaaka yi nga xam ne leer la leen binde taquñu dara ci bàkkaar wala sobe wala lenn mu daldi leen di digal na nañ sujjootal mbindee fam moomu noonu nga dégg ci ne kon léppi teraanga borom bi dëxañandoon na ko ci mbindeef moom nga xam ne bu ñu ko bindee moom la teg te moom la ñuy woowe nit ba mu ko soobee nag mu soqee ca loola lu mel ni day meneen moroomu bindeefam fekk man duma ko tudde noonu dama koy tudde genn wàllam la soqi teg ko ca wet ga ca des doog di woowe xaaj benn ba góor beneen xaaj ba mu koy woowe jigéen loolu itam sunu boroom a ñu ko jàngal ci alquran moo ne ba'da a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim yaa ayyuhan naasu ttaquu rabbakum allazii xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'an wattaqullaaha allazii tasaa'aluuna bihi wal arhaama inna allaaha kaana alaykum raqiiba. yéen nit ñi ragal leen seen borom mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan boobu moom laa tudde nit ci tàmbali bi ba mu noppee mu génnee ca peeram moom laa tudde genn wàll gi mu soqi tekku na la ñu jàkkaarloo mu daldi tas nag ci seen diggante ñoom ñaar ay góor ñu bari ak i jigéen borom bi teg ci wax joo xam ne ju mat di bàyyi xel la ci lépp lu ñuy def mooy na ngeen ragal yàlla mi nga xam ne dangeen laajanteeg bokk fa moom te na ngeen xam ne yàlla kat ku leen di surveiller la bi wax jooju ñëwee rek leer na ne kon menn mbindeef mi yàlla njëkk a bind góor ak jigéen ñoom ñaar ñoo ko bokk doon te teraanga ji mu leen teral ñoom ñaar la ko boole teral ñim jële ci seen biir nag kon ñooy bokk teraanga jëpp ju ñuy am moo tax ba muy wax teraanga ja sax dafa ne wa laqad karramnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbahr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila teraanga jooju noonu nga xam ne fu ñu wëlbatiku ci nature bi rek buñ tàllalee seen loxo man ko cee teg yàlla daf ko bind daal di koy boole góor ak jigéen ñu war koo séq waaye nag ci biir séq googu ñu ko war a séq suñ boroom daf leen yabal ngir ñu war a wàcc fekk si nature bi fii mu nekk muy àddina di benn planétaire boo xam ne lépp lu nit war a soxla ci dundam dana ko fa préparer ba tegal ko fa ba pare waaye nag dénk ko mu toppatoo ko taxawu ko yor ko toppatoo boobu ak taxawu bi ak yor bi moom la suñ borom di tuddee xilaafatullaahi fil ard moo tax mu wax malaaka yi ne damay yabal mbindeef mii ca kaw suuf ngir mu nekk fa sama xalifa malaaka yi mën nga wax ne ndax dañoo amoon basiira ci ne nit day mujj melokaan bu doy waar wala nga ne boo ndax dañ doon ñaaw njortu rekk ci fiiru bañ ku leen gën waaye ala kullin li ñu wax li muy firi mooy jàppoon nañ ne nit bu wàccee ci kaw suuf du fi defar waaye du fi yàq sunu boroom nag ci saa si
ñu gis ne dafa daal di faral doomu aadama ni mu ko farale mooy dafa ne yéen malaaka yi di wax yëg leen ne man xam naa lu ngeen xamul. moo tax nag bi nit ñëwee ci kaw suuf naka la wàcc rek daal di nekk benn matière première boo xam ne façon nit ku ne mën naa jóge ci moom. moo tax benn boroom xam-xam bu ñu xam boo xam ne gën koo xam doomu aadama yombul muy Abdurrahman ibn Khaldun di al alimul ijtimaai shahir dafa ne nit bu ñëwee ci kaw suuf rek moom raïs la kilifa la lu ko tax a doon kilifa ndax moom la yàlla tuddee ab xalifaam ci kaw suuf waaye nag ci nekkinam wi muy nekkee ci kaw suuf mën na koo yóbbee mu dem ba not ko ci biir kilifteefam googu doon suñ ko ci dontee nag mooy la ko waroon dootu ko defati waaye lañ doon bañ mu yàq ko dana ko yàq. moo tax suñu borom mi waxoon loolu ca tàmbali ba te faraloon doomu aadama ba mu leer nañ ñi moo demaat ba yàgg mu ne zaharal fasaadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi naas. kon ci taarif bu gàtt boobu rek danañ ci xame ne nit genn wàllam gi nga xam ne moom la ñuy woowee jigéen te ñun tey moom lañ soxla kon moom ak moroomam moomu ñuy wax góor benn cër la bu leen yàlla dénk ñoom ñaar ngir ñu war koo taxawe waaye ci biir taxawe gi nag xaj na la sooboon yàlla ci njëlbeen ba tax mu xaajale leen mooy xamoon na ne ñoom ñaar waruñoo bokkale lu ñuy def ci kaw suuf ku góor ki am na lu mu war a def ku jigéen ki am na lu mu war a def loolu nag kenn ku ne ci ñoom ñaar ngir mu man koo def ngir mu mën a téye riyaasa googu ko yàlla joxoon ba ne ko yowee sama xalifa ci kaw suuf day baax ñu waajal di ko toppatoo ba nga xam dana rëy dana rafet su dee doomu aadama it nag loola am na ca waaye dafa am leneen moo tax bu dee ci yaru doomu aadama la ñuy wax su boobaa mën nañ ne kon istilaahan ñu liñ ci jublu mooy nit dañuy yar ci moom rek ñetti partie ñetti élément yoo xam ne suñ ko defaree ba mu baax mooy nit ki ci boppam baax na bi ci njëkk mooy xolam dañ ko defar danañ ko sellal danañ ko laabal ba nga xam ne dana am gëm-gëm yu baax dana ami tamit tolluwaay boo xam ne ci wàllu valeur mooy ay jikko ak yu muy jëfandikoo day am solo ci dundam waaye danañ defar itam li ñuy wax am xelam bu ñu nee am xelam nag moo ñuy indil baatu taalim ndax bu juddoo rek moom nit ki dana indaale espace mémoire ci xelam waaye day nekk espace boo xam ne dañ ko formaté ba amul dara nekk ci lu ciy nekk nit ñi ñoo ko ciy def luñ ca deful du ca nekk loolu mooy tolloog xadis bi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi boroom xam-xam yi ne li waral baatu yu sallimaanihi amu fi mooy fitra mooy islaam kon xelam moomu nag pour ñu mën ko koo waajalal defaral ko ko dañ ko ciy dugalal ay xam-xam yu ko amal njariñ xam-xam yoo xam ne daf koy defaree àddinaam defare ko àllaaxira xam-xam yooyu itam mën naa séddaloo ñaar te ñoom ñaar ñépp ñu di leen boolewaat tudde leen al ilmu naafi' ñaar yi mooy xamal ko lu baax ba mu mën koo jëfe waaye xamal ko lu bon ba mu mën koo sori soo boole ñaar yépp nag dañ koy boole tudde leen al ilmu naafi' moo tax duñ wax xam-xam bu bon waaye dañuy wax xam-xam bu jariñ ak xam-xam bu lor xam-xam bu lor it jëmmi xam-xam ba lorul waaye nañ ko jëfandikoo moo ko tax a lor ndax danaay faral di joxe exemple boo xam dafa yàgg lool bu doon primé ñu ne primé na jamono yi nga xamee ne dañ daan naan ay comprimé chloroquine muy Nivaquine dama daan wax ne comprimé bu sew la
am ab rëdd ci digg bi ba pare weex waaye noonu la amee itam beneen comprimé bu sew bu am aw rëdd ci digg bi te weex te nga xam ne cocaïne la te ñoom ñaar noonu ñu nuroo buñ xamalul nit ki kii li muy jariñ ak kee la muy lor mën na tax mu jëfandikoo bi nga xam ne baaxul woon ci moom te fekk bi baax la soxla woon moo tax nit ko seen muy dem ak lépp lu mën di def yëgal ne baax la bëggoon waaye ñàkk xàmmee baax ak bon wala li muy def ndax dana ko jural mbaax am déet moo ko sóob ci mu def li ko lor su ko defee beneen partie bi ñetteel bi mooy ñu defaral ko yaram te nga xam ne ahlu tasawuf moom lañ desal ginnaaw ñoom li tax ñu desal ko ginnaaw itam mooy moom toujours lu ñaar ñële réalisé ba pare lay doog a jël di ko liggéey moom yaram xol day gëm dara ba pare xel xalaat ca ba planifié ba noppi yaram di ko doog a jëf moo tax ahlu tasawuf mi nga xam ne ñoom mën nga wax ne ñoo dégg dëgg dund gi daanaka xaw nga leen a mën a wax ne ñoom ñoo xam falsafatul xayaat ñoom loolu la ñuy faral di wax toujours dañuy wax ne yaram moom lañ war a desal ginnaaw ci ab toppatoo moo tax Cheikhul Khadim sax danga dégg muy wax ne liñ gën a foog ne mooy defar yaram muy aw ñam dangay dégg muy wax ne xasbuka minhu maa yuqimu sulba taqawiyan li kay tutiya rabba nee na ñam tuuti doy na la ci rek loo xam ne da koy dëgëralee sa ndigg ngir mën a dëgërlu ba mën a jaamu sa borom kon ñetti parti yooyu buñ ko defaree mooy ki ko doon defar yar na danañ bàyyi xel bu baax ne kon wax naa ne ci xel mi la ñuy jëfandikoo li ñuy tudde taalim te mooy jàngal donte nag danañ boole ñaari baat yi di wax ak tarbiyatu wa taalim waaye man jàpp naa ne taalim daanaka ci biir tarbiya la bokk suñ xamee loolu nag dañuy daal di xam kon jigéen ji nga xam ne moom lañ soxla tey jii moom lañ bëgg a waxtaane muy jigéen ni murit soo nee jigéen ni murit génnoo jigéen ni jullit lu ko def mooy muridiya mooy al islam leer na nañ ci ki nga xam ne moom lañ mën a tudde boroom muridiya gi muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dañ koy dégg ci mbindam yu bari muy wax ne l'islam rek a ko tax a jóg dafa ñëw ngir yeesal ko dafa ñëw ngir leeralaat ko ñim leerul ci ñoom dafa ñëw ngir defaraat li nga xam ne yàq nañ ko ci danañ dégg muy wax ci xasida gu ñuy tuddee Munawwiru Sudur ne yaa saa'ili an ay diinin yustafa inda al ilahi haka diinal mustafa yow mi may laaj jan diine la ñuy tànn fa yàlla am diine yi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam boo ko jëlee mooy am nga diine ji nga xam ne moo baax te loolu yaxu alquran la borom bi moo ne inna diina inda allahi al islam waaye danañ dégg Serigne Touba itam di leeral fu bari ne dafa ñëw ngir yeesal si ko dañ dégg mu ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu diine judul lislaamam moom Seydina Muhammad damir ji ci moom lay dellu bayt ba jiitu ca kaw moo indi tur wi bayt boobu doog a indi damir bi mu ne diine judul islaamam moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallama de su ko sant fa yàlla te ñun moom lañ ñëw di ko yeesal si dañ dégg muy wax wa bi jaddidi sabil bila aydan aw alami ci jazb na nga yeesal yoon wi ci man te bu mu ànd ak noonoo waaye bu mu ànd ak métit danañ dégg muy wax ujaddidu tawxida wal furuwa maa tasawufin xawaa buruwa damaa ñëw di yeesal si tawxid te muy wéetal yàlla waaye di yeesalaale tasawuf ji nga xam ne moo fi nekkoon di ko defaraat te man damay wax ne l'islam jépp la Serigne Touba defaraat waaye li mu defaraat ci tawxid ci tasawuf defaraat ko fenn ndax tasawuf bu njëkk ñi ko doon dund dañ ko doon jàppee bërëbu tàyyalukaay ñu ci ëpp tëdd bañ a liggéey féetewoo julli jooy ak yu ni dem liñ ci dégg wax ju xoromu ju benn boroom xam-xam bindoon di ko wax moroom ja
ki mu ko daan wax di mu tasawuf bu mag bu ahlu tasawuf gépp xam muy Fadil ibn Iyad nga xam ne histoire du gëm ci biir tasawuf dëgg-dëgg ba sell ngir yàlla lu siiw la lu ñu xam benn boroom xam-xam di ko jottali dama teewluwul Maalik ibn Dinaar la walla keneen la waaye dafa ko jox ay abyaat ne ko yaa abidal xaramayni law absartana la alimta annaka bil ibadati talab yow mi toog foofu ci alxaramayni sharifayni ne da ngay jaamu sa borom boo ñu gisoon ñun fii ci front de guerre bi nekk di jihaad da nga xam da ngay foyee jaamu yàlla. Sëñ Tuubaa loolu la ñëw leeral wane ne tasawuf du lool dañ koy tëddee wala tàyyeele wala doo yëngal sa yaram waaye dafa leeral ne moom ñetti cër yooyu moo waxoon ci tàmbali bi yëpp dañ koy jëfandikoo ci dund gi di ko yëngal xol bi ñu di ko jëfandikoo bu baax a baax ci ay gëm-gëm xel mi ñu di ko jëfandikoo bu baax a baax ci jàng ak lu ci aju waaye yaram wi ñu di ko jëfandikoo ci ay yëngatu yoo xam ne day dellu ci lim lay jural lépp mooy nga am alxalaalu tayyib moo tax dañ gis ci mbindam lu baree bari muy wax kasbul xalaal kon bu fekkee ne Sëriñ Tuubaa yooyu wax moo ko waxal boppam ngir wane ne dafa lay yeesal si lislaam kon soo ne almaratul murida mooy nee nga almaratul muslima almaratul muslima nag naka jekk dafa mës a am rôle bu mag a mag a mag ci wàllu tarbiya ak taalim rôle boo xam ne yàlla sas na ko ngir mu def ko waaye it def na ko itam ñu gis ko ba am ci ay exemplaire yoo xam ne ñépp mën nañ koo teg baaraam wala ñu teg ko bët xam nañ ne ci fajrul islaam yi ñu njëlbéenug lislaam jàng dëgg jigéen ñi dañ ko daan def ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam ci bi mu fi jógee saxaaba yi fi desoon waaye sax ba ci taabiina yi ak taabiina bu dee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tënk rek soxna Xafsatu bint Omar sax laay wax xam nañ ne kaamili alquran yi ñu bindoon benn bi moom lañ ko dénkoon mu garde ko te loolu am gum am xam-xam moo waral mu am mérite bu toll noonu waaye bu dee Aïchatu bint Abi Bakar saxaaba yëpp yi fi yonent bi bàyyi daan ni ñëw ci moom di ko laaj si ay xam-xam yoo xam ne daf ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu ñu def ndigalul yonent bi la ndax moo leen waxoon ne xudu nisfa diinikum an hazihi al-humayra waaye am na saxaabi yu bu wax ne dama laaj soxna Aïcha ne ko sa dégg fiq mënumaa jaaxal doomi Abu Bakr la sa dégg xadis jaaxaluma ndax soxna si yonent bi nga woon sallallahu alayhi wa sallam sa dégg arab itam jaaxaluma nag ndax ab xuraysiya nga waaye li ma jaaxal mooy médecine fan nga ko mane soxna Aïcha ne ko bul fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjug dundam wérul woon te man maa nekkoon ak moom te fu ne la nit ñi daan jóge di ma wax ci ay garab ay médicaments yoo xam dafa baax ma di ko defal di ko jàngale di ko garde itam nga xam ne mujj na mu mën a faj loolu itam rek luñ jublu ci junj ko mooy ñu xam ne buñ ne xam-xam nag du rek looy jàppee ko jullee waaye lépp looy defaree sa dund ci xam-xam la bokk ndax dundu tay gi buñ ko oyofalee it mooy dañuy bañ ku ko toppee ay bànneex ak caaxaan waaye xam nañ ne fi la ñuy liggéeyee lu jëm alaaxira loolu borom bi ci boppam ma ataaka llaahu daaral aaxirata wala tansa nasiibaka mina dunya li nga war a defaree sa kër gu alaaxira nanga ko sàkku ci lépp lu la yàlla may ci moyen fii ci àddina waaye boo koy sàkku nag bul fàtte sa cërub àddina lislaam dafa bëgg nit ki di sonn ci àddina ndax muy am lu muy sagale lislaam bu dul woon dara rek lu muy sagale lislaam jar na mu sonn dafa rawatina projet lislaam yu bari yi ci kaw suuf su nit ñi liggéeyul duñ ko mën a defar te réalisation yu lislaam masa am yu ne nit ñuy ñàkk ñu génnee seen alal def ko ci
kon tudd nañ soxna Hafsa soxna Aïcha taabiina yi noonu la baree woon ay borom xam-xam yu jigéen am na borom xam-xam bu ñëpp xam ci riwaayatul xadis muy Ibn Asakir wax na ne juróom-ñett fukki ustaaza ak nangam jàngal nañ juróom-ñett fukki ustaaza laa wax maanaam juróom-ñett fukki jàngalekat yu jigéen ak nangam jàngal nañ ko bid'un wa thamanina ustaaza loolu la wax. xam nañu ku mel ni imaamul Buxaari yi mi nga xam ne xadis yu bëri yuñ jot ñun ci moom lañ ko jëlee wax nañ ne yaayam a taxaw temm ci njàngam ba nga xam ne àgg na fi mu àgg ci xam-xam sonn na ci lool boobu. loolu yëpp liñ ciy dégg mooy lislaam mës sa ñàkk boroom xam-xam yu jigéen te saa buñ ne boroom xam-xam yu jigéen nañu xam ne ay yarkat lañ woon en même temps ndax ki ngay sonn ci moom ngir mu jàng mooy dangaa bëgg mu baax te mënoo koo baax loolu dul dangaa defaraale xolam ak yaramam. buñ ñëwee ba fii ci kër Cheikhul Khadim radiyallahu anhu jàpp naa ne fi la rawe li tax mu rawe fii mooy Serigne Touba ci boppam moo waajaloon soxna yi waajtaay wu tax ñu mën a mel noonu. xam nañ ni ci njëlbeenu wooteem rek kiñ mën a wax ni njëkk naa def ci moom xam-xam boo xam ne ba fi mu ne dañ koy jariñoo malxuusa mooy ñu xam ne rek xam-xam du nga toog ñu bindal la ci àll wa di la waxal ngay wax waaye nuñ mën a def ba xam-xam bi dugg ci yow rek loolu jàngal la tudd. kooku may wax mooy soxna Penda Buye Diop xam nañ ne wasiyatu soxna Penda Buye fi mu ne nii fu dul murit gi ñi nga xam ne xam-xam yitteel na leen ak yarub lislaam sax dañ koy gëstu di ko firi di ko tojal seeni jigéen ñu di ko jariñoo te soxna sim ko jox mu transmettre ko bañ jot ci ñun mooy soxna Penda Buye Diop loolu ak yittewoom jigéen ju xam moo ko waral moom Serigne Touba. noonu it la taxawe woon ci njaboot gi ko yàlla booleeloon ku fi indaalem njàng te bariwul mu yokk ko ku fi ñëw te indiwoo fi am njàng mu taxaw ci nuñ la jàngale ñoom ñépp def nañ firnde ju wane ne ñu amoon xam-xam lañu bari na ci ñoom ñu bind ay kaamil bi mu nekkee ci tukkeem bu barkeel boobu noonu soxna yi dañ leen bàyyi woon ci ndaam gi wala ñenn ci soxna yi sëriñ Ndaam Abdourahman Lo di leen jàngal waaye am na ci ñoom ñoo xam ne bind nañu kaamil ci ginnaaw sëñ bi am ñoo xam ne sëñ bi ñëwee lañ doog a bind kaamil ci kanamam buñ ci tuddee kenn rek mu yóbbaale ñépp soxna Fatou ci Diop di waajur Cheikh Mouhamadul Mourtada al Mujahidul Akbar juróomi kaamil yu mat sëkk la bind te loolu moom yombul góor ñu bari sax mënuñu ko def rawatina ak jigéen. suñ tuddee ku mel ne soxna Aminatu Lo al Mardiya waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Amin Bara Serigne Touba wax na ne bi muy wàcc liggéey benn bind ko tere jeexal Risalatu ibn Zaydin al Qayrawani te risaala moom xam nañ ne nit mën naa jàpp ko julli te doo fa egg te du tee nga jàpp mu baax julli gu baax tere yu ko gën a waye fa ngi fi te mënees na cee jàngeloo defee say faratay jëmm waaye dugg risaala xaj na bëgg a yokk xam-xam la woon te soxna si dañ ko doon jàngal ba benn bind bi nga xam ne bu ko jëloon mu jeex bis boobu la wàcc liggéey waaye soxna Awa Bousso kenn wérantewul nu mu amee woon xam-xam daan na ko jëflanteeg ñi muy jëflanteel ñépp bañ xam ne kii boroom xam-xam la waaye lu ci gën a doy firnde mooy Cheikh Khadim radiyallahu anhu dañu wax ne yaramam dafa xaw a sutaate benn bés mu taalif xasida gi ñuy tudde Matlabu Chifa yi di pharmacie murid yi soxna Awa Bousso la ko dicté mu bind ko te jàngkat yi xam ne ñu imla la ci luxa arabiya nga bind ko ba mu correct ku jàngul mënuloo ko rawatina nag xasida nga xam ne mutatallabaati arud yëpp da cee nekk nga war a bàyyi xel xawaafiya war a bàyyi xel awsaaniya war a bàyyi xel lépp soo bindee ak xasida te gisoo ko ñu di la ko waxal nga koy bind te ki la koy waxal tey la ko taalif loolu xam nañ ne du lu yomb waaye nekki noonu nag soxna yi woon ci kër gi ñépp ku ne am nga sa cër bu mag boo xam ne def nga ko ci xam-xam
noonu ñu amee woon xam-xam itam nag noonu lañ daan yare xam nañ ni kër Serigne Touba naka jekk ay rabibaat dañ fa daan nekk mooy ay saabajjan waaye sëñ bi daawul nangu ñu bàyyi rabibaat yi noonu rek ñuy liggéey bañ a jàng daf daan woo soxna yi di leen wax ne ñii ñu leen jox ngeen yor leen su ngeen defut ci ñoom li ngeen ci war a def itam de lu dul baleen rek ñuy sonn di dem ëllëg ñoom liñ manqué dinañ leen ko laaj te liñ ñaqoon ci seen doole yaram ñoom lañ koy jox yéen ngeen toog kon nag baye boo ngeen di ànd ak ñoom di liggéey te di leen jàngal nu ñuy jaamoo yàlla. doomi boppam soxna Oumy Kalsoum soxna Penda Cissé ñëw na soxna Penda Touré la waaye dañ ko daan dàkkentale Cissé ñëw na indi ko mu nuyu si Serigne Touba radiyallahu anhu Serigne bi ne ko Oumy Kalsoum mii mbaa yaa ngi koy yar te di ko jàngalub liggéey mu ne ko maa ngi koy yar de ab liggéey nag danoo jàpp ne bu ca tolloo dana am ñu ko defal wala nam ko waxee aw kama xaala neen sëriñ bi ne ko yar ko te jàngal ko liggéey ab liggéey su ko manee bu ëllëgee bu gisut ko ko defal mu defal ko boppam bu gisee ko ko defal tëdd dee su ko jàng loolu soññee bu rëy rëy la ci yar ak jàngal gi nga xam ne Serigne Touba doon na ko defloo njabootam waaye itam nag ñooñu mu jàngaloon yar leen noonu lañu yore ndono loolu di ko wéy di jàllale ñoom liñ xamoon mooy ku nekk ci seeni loxo rek dañ lay jàngal yar bari na tey jii ci sunu génération wu yaay yi mag ñoo xam ne même bu fekkee ne jànguñu bind ak maas dañuy toog waxtaan ak yow ngay dégg ci biir wax ji ay ayaati Qur'an ak i ahadis nabawiya te lu ko waral mooy ñi leen yar jàngoon nañ ñoom ba xam loolu ba noppi waaye bi ñuy yar ñii nag jàpp ndiwul woon ngir ñu bindal leen maasal leen ñu di ko pratiquer ci seen biiri jëf ba nga xam ne buñ jëfatee nga di ca gis loolu. daa ma sa toog ak sama benn maam mu fekk sëtam buy fóot duy paan yi ba muy waaj a fees mu ne ko sa sumb yi ëpp na xamoo ne yàlla nu ëppum ndox fuuf waaye dafa xam ne bu wàccee ndoo woon lépp nit ñi danañ bew moo tax mu di ko wàccee partout tout ma ne ko maam li nga wax mooy law basata allahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ard walakin yunazzilu bi qadri ma yasha mu ne ma bu ma jommal ndax man jànguma aw araf ma ne ko waaye teewul yaa ngi jëf ay araf nag moom mag ñi noonu lañ leen yare woon te loolu jàngal la ndax xam nañ ne kuy joxe ab leçon dangaa am benn objectif boo bëgg a atteindre te atteindre bi gën a wóor mooy nit ki jëf ko léegi tawsif li nga ko jàngal ñu gis ko te ñoom noonu lañ doon def noonu la wéyee di am ba léegi mokkal alquran néeg yu ci bëri ci yoonu murid dañ ko jàppe woon ñoom farata ju mënta ñàkk waaye am ci ñoo xam ne bind kaamil dañoo jàppoon ne mënta ñàkk am ñoo xam ne buñ fa eggu tit danañ fexe ba lu ñuy jaamoo yàlla moom duñ ko laaj kenn bu fekkee ci wàllu yar la ci wàllu jikko yi duñ mën a lim mukk ñi ci Serigne Touba waajal bañ di ko waajalal ñeneen di fàtte soxna Faati Dia bintu Cheikh al Khadim moom mi nga xam ne soxna Maymunatul Kubra bi ñëpp di naw ci xam-xam ak yar Serigne Touba dafa ne ko woon na nga dem ci soxna Faati Dia mu jàngal la ak taalibe jàngal la ak taalibe mooy yar la ci jikko ak taalibe weesuwul am jikko yu rafet tawaadoo ja lislaam doon digle nga am ko ba mu doy tabe saxaa ga lislaam doon digle nga am ko ba mu doy dégg ndigal ga mu doon digle nga am ko yooyu soo ko boolee ak jikko yi mu dendal loolu la ñuy tudde rek ak taalibe te soxna Faati Dia Serigne Touba dafa ne woon soxna Maymuna dem fa mu jàngal ak taalibe soxna Maymuna moom xisaam bi umpul kenn boole bind kaamil ak defar cere ju neex loolu rek mooy tarbiya taalim bu dee lu ñuy tàqale la mun nga ne kon taalim mi moo ko may mu bind kaamil bi tarbiya bi moo ko may mu togg cere ju aw yoon dara siku ci li ci gën a neex rek te gën caa neex mooy sëriñ bi ne ko sama tikki jawoon ca Gànnaar tikkanti nga loolu lu rëy la masiya bu mag a mag la boo xam ne ku ko amoon jël boole ca na gërëm ko ba tudde ko soxna Maymunatu Suxra mi nga xam tey
moom moo tax ñu daje fii soxna Maymuna moom mi ñuy wax suura xañ na suura bi sanawaat waaye wala bil umri waaye bu fekkee ne himma aliya muy itte ju kawe bu fekkee ne pësteef bu rëy bu fekkee ne jëf ju leer naññi ju ñépp teg seen bët man koo laal kenn du ci moom xaj na liñ fi mujj ci njabootu Seexul Xadiim bi jigéen gi moo tax ñun moom lañ gën a xam waaye jàpp ma ne ñi ko jiitoo nañ ko dara ci loolu man xam naa ay mag yoo xam ne ci loxoom lañ yaroo waaye ba léegi si damay jàng ci ñoom lu bari donte danaa tiimi téere di ko liir fu ne ma gëstu fa indi teg waaye seeni jëf duma gisaguñ ci biir téere yi lu ko mën a wecc loolu moom la ñuy wax ne Serigne Touba noonu la waajale woon njabootam ci wàllu yar ak xamle mu des nag loo xam ne daf maa yitteel lool moo taxoon ma bàyyil ko place ci waxtaan wi mooy ñu jàngataat ñun ñi nga xam ne ñoo bees tey ba bàyyi sunu dundiin nu muy taxawee ci kanamu mag ñooñee nga xam ne ñoom lañ yaroon te jàngal leen ñun ñi dañ ñoo yar jàngal ñu de waaye ñoom it dañ leen a yar jàngal leen léegi dañuy def muqaarane mooy comparaison ci diggante ak sunu yar ak sunu jàngal ñun liñ yittewoo lépp tey mooy luy baaxal suñu këru àddina buñ jàppee ne loolu baax la tudd mooy daal lu ñuy may matériel mooy di gàntu yenn kilifteef yi mooy di xëccoo amee place ci pegg bu góor ma ne bala maa sori ci loolu ma wax sama mbokki soxna yépp ne leen defe naa ne ni ma fierté ci doon gi ma doon jigéen nit duma ci mën a raw waaye ak loolu yëpp du tee ma nangu nag njuumte yu mag yi nga xam ne ñun jigéen ñi dañ koy def benn bi nga xam ne moom tudd naa ko léegi tam ñor ma lool mooy di wuti place ci peggi góor ñi waxoon nañ ci tàmbali mawduu bi ne suñ borom bi mu defee góor ak jigéen ku ne dala tànnal li nga war a def ngir àddina si baax su jigéen demee ba yàgg mu jàpp ne moom liñ ko sédd bu ko jëfee da koy xañ place dafa war a dem ci lañ sédd moroomam mu jëf ca su boobaa ma ngay juum bu dee nag xiwaama googu nga xam ne moom la ñuy jàmbat lu ci bëri muy kilifteef nañ ci yeewu bu baax suñu borom subhanahu wa taala moo ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i bima faddala allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwaalihim loolu lu alxuraan yaxal la waaye nuñ koy déggee duñ ko dégg ni góor ñëpp ñooy kilifay jigéen ñëpp waaye dañ koy dégg ni borom kër mooy kilifa soxnaam ndax ñun ñi bokk toog fii ñëpp ku ne ci ñun xam na ne bari na ci sa kanam góor ñoo xam ne nanguwoo ñu doon sa kilifa xalaatoo sax boo leen bëggoon a def kilifa sax lislaam ay dal ci sa kaw kon kenn ku ne ci ñun ci jëfi boppam lañ koy yilife mbaa ñu ñàkk ko caa yilife sa borom kër bi nga am sax yàlla boole laa ak moom tuddal la ko ne la mooy sa kilifa sax am na nooy comporté woo ci sa jëflante ak moom roy ci yar boobee nga xam ne moom la mag ña amoon du tee muy wéy di sa kilifa waaye moom ci boppam day reconnaître ne doo moroomam waxuma yaa ko gën waaye mën nga koo gën a jàmbaare mën nga koo gën a kawe pas-pas bu la neexee mën nga koo gën a nangoo jaamu yàlla ndax loolu moom majaal la bu yaatu boo xam ne kenn ku ne dangaa libre pour jël ci li nga ci bëgg a jël su boobaa mooy sa kilifa isman waaye yilifu la maana ndax bu ngeen demee ba ca sunu borom day am wàllam nga am sa wàll loolu la borom bi bëgg ñu dégg ko moo tax mu ne man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malu kon jëf ji moom bu jotee waar nga ku ne jëfal loo man rek defal loo defit yow lañ koy fay kenn du jaawale jëfi kenn ak morom sunu doom ji soxna Faati Jatara ayaat yim jàng bi muy ubbi loolu leera na ci ne Asiyatu bintu Mazahim boroom kër bu sàggane ni bosam kenn dootu ko amati moo ne teewut mu jëf ba bokk ci ñu yàlla di tudd
bu tuddul turam ci alxuraan it wax maanaam ba ku ko jàng ñu xam ne moom la ñuy wax te moo ne noonu la wéye woon nekk ak borom kër ba muy mel na muy mel moom it muy mel na muy mel lim ko amee ci àq mu di ko ko jox waaye li nga xam ne di gëm ak boromam mu di ko lijjantil boppam luy firndeel nag li ma wax ne ñun dañoo xaw a wuuteeg mag ña mooy ñun jaamu yàlla bi ñëwee ñu ne nañ ko bàyyee góor ñi waaye bu laaji droit ñëwee ñu ne ñun nañ jiitu ca kanam ma ne man laa wax président de la république man na maa nekk ci réew mi di dund ba keroog su borom bi jël sama bakkan te su fekkoonte ne lu ñuy wutalay xuduud la ma ne du sama kilifa parce que digalu ma def terawuma ma baax li may def dama ko jàngee ci sama diine di ko def su ma nekkee bon citoyen wala man mi jigéen ma nekk bon citoyen firiwul ne président moo ma ko digal waaye l'islam moo ma ko jàngal ma di ko def su ma dee def samay ndigal yi kilifa yi nga xam ne wóor na ma ne su ma jëfee seen ndigal mu jariñ ma defaluma ko kilifa ya waaye sama bopp laa koy defal am na mag mu xoromu mu ko masoon a wax ci kër sëriñ bi ne mag ñi fi nekk ñépp ko bëgg sëriñ bi bawu leen fi bëgg seen bopp moo leen fi ba ndax xam nañ ne ku ne li nga fi def bu fay jotee yaa koy fayal jigéen itam su gëmee loolu muy ministre muy député wala mu nekk ab citoyen simple boo xam ne day dund ca fa muy dunde te nekk ca la ko war ñooy am benn garaat dara lu leen tax rawante amul l'islam itam terewul la nag nga yéeg ca kaw waaye loo ciy yéege rek na nga xool nam ko bëggee nam la ko digalee ndax borom bi tabaaraka wa taala nag mooy kilifa yi loolu nag sunu mag ñi xamoon nañ ko ba jóguñu fiñ toog te cër bu ne ñu am misaal mi moom duñ ci sori soxna si ñu fi dajale tey rek la ñuy joxe misaal sànq maa ngi koy waxanteeg sama mbokk soxna Bintu Mbàkke ma ne ko góor ña toog xalaatal seen bopp ba mu doy leen kenn forcé wu leen ñu waax si ba ci soxna May ñu jébbal ko seen bopp ndax du ay góor lañ soxna May ndax du jigéen la lu ko waral mooy dañoo dem ba gis ne moom convaincre na leen ci ni muy dunde te moo ne mësta laaj benn droit wala mu jóg dem fenn di ko wuti kenn ngi ci koñ bi dina ne ma kooku bokkuñu doomi Serigne Touba la xam nañ loolu bu baax waaye Serigne Touba ci boppam li mu am da koo wut Serigne Touba ci boppam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gën a bëgg ku koy bëgg te moo gën a jege yàlla ku koy jege waaye ba mu ko yéenee da ko ne wutal ba mu ko yéenee da ko ne wutal da ko fekk ca Mbàkke Kajoor ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxidin minhum bi ma yaliqu bihi yaral ñi nga àndal ci Pastef yar leen ci itte ju kawe te bu leen yar ci bind ak maas doomu dem seen yoon te kenn ku ne ci ñoom na nga xool la méngoog moom nga yaree ko loolu la pédagogue yi léegi di wax al furuqul fardiya nan la boo yoree ay doom nga ay élèves na nga xàmmee ku ne nu muy dunde nga xool na ngay fexee ba mu dugg ba leçon bi dugg ko loolu kese kat mooy wa rabbi kulla waahidin minhum bimaa yaliqu bihi ndax ku ne ci ñoom amoon na noo xam ne buñ ni jaaralee leçon bi du dugg ci yow sëriñ bi xam ko lool ba tax mu daan beral ku ne liy sa liggéey góor ña mu nga leen doon digal lañ war a def dem ca tool yi bay gori matt defi leneen waaye jigéen ña mu digal leen ne de leen liggéeyu jigéen nag mooy cuub ñaw yarub jur eggoon na ci di leen ci encouragé ba ne na ñëw ma jox leen capital ñu liggéey suñ génnee liñ moom li ci des ñu delloo si ko moom lim moom bu ñu jox ko li ci des ñoom ñu jël xam ne ñoo ko moom moo tax ci biir njabootam fekk nga ñu bari ñu ko defal lu mel noonu continuer ko soxna si ñu tudd ci la bokk soxna May waaye soxna Muslimatu Mbàkke mooy ci gën a siiw ci wàllu yëngutu yaram liggéey boo xam ne liggéeyu loxo la nit ñi di ci liggéey di ko sottandiku di ci amus tuut di ko delloosi waaye dama ne rek suñ ne soxna Fadja moom lañ ñëwoon na yara ci taalibe loolu terewul liggéeyu yaram baa nga ca àndoon xam-xam baa nga ca àndoon buñ ne soxna Maymunatu al Kubra moo bindoon kaamil ba moo tayoon cere ja teewul nañ xamaale ni itam ma nga ca boole woon jikko yu sell ya nga xam ne mooy liy jariñ xol bi
waaye buñ leen soxna muslimatu itam moo daan mooñ ay cere ak ay araw ak sànqal ak sunguf di ko joxe ji ba muy xalaate génn réew mi sax nañ xam ne loola terewut woon muy jaamu yàlla na mu ware terewut woon muy jàng na mu ware waaye nañ xam ne itam suñ ne seen sët yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekk kii moo féete ca lee kee moo féete ca lale ku ci ne li nga féete danga caa feeñ waaye yeneen yi ca des ma nga booleeg moom di ko defaale ndax nag lenn loo ci ber di ko def bàyyi moroom ja dootul amati itte ja nga xam ne moom la waroon a am su ko defee ñu bàyyi xel ni mel ni mag ña de dëgg la yombatul waaye jaar yoon woo xam ne ku la seen xam ne mag ña ngay roy moom am na te boo ko defee nag Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu waxoon nañu ne bu yàggee bu eggati eggoo yëpp ginnaaw wàccoo yoon wa da nga mas a àggi wala sax moom mu gàttandu la moom ci boppam moom dafa dige woon gàttanduñu moom yàlla ñu ko yàlla fayal kon jigéen yi murit loolu lañ ko lebaloon loolu la Sëriñ Tuubaa defoon ci njabootam loolu lañ doon def ci ñi leen yàlla booleeloon kon tamit ñun war na ñu jàngataat loolu bu baax a baax thème bi ñëw na ci palaasam jigéen ñu bari ci ñun ñoo mën a yem ñi ngi jàngale waaye nañ fexe ba njàngale mi di ànd ak li ñuy wax tawsiif mooy buñ ko jàngee nazariyan buñ paree nañ ko tatbiq maanaam buñ ko jàngee par théorie suñ paree nañ ko pratiquer jëf ko ba nga xam ne leçon yi njàng yépp dana dugg ci suñuy jëf ak suñuy jëflante loolu rek xañ na mooy li ëppoon solo ci li nga xam ne moom lañ indi woon ñaanoon naa ko mbokk yi ci tàmbali bi ne damay exposé rek bàyyi boroom xam-xam yi ñoom ñu xóotal ci dafa mel ni xam naa nekkuma woon di chronomètre waxtu fu mu toll waaye dañuy daal di tënk foofu rek di wax ne in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maymunatul mbakiyu maymunatul mbakiyu